waaye dawuma daayuma defuma waxuma musuma am prêt bancaire musuma bokk ci état musuma am marché état musuma dimbali waaw bu ma amee sama oto moom ko doomu njiitu réew bëgg ko ñu waxaale ma jaay ko am naa ci droit wala awma ci droit c'est mon droit le plus absolu taw bu ñu àgg ak càppandaw ga dina leer waaye nag ngalla man bu ma justice sénégalaise soxlaa nan ma yónnee kayit ma ñëw wuy si leen dëgg la ab waykat kese la waaye dama am famille ami doom ñu yaakaar ma te nag Wally du Samba du Demba am na ndëgg sërëx yoo xamante ne boo koy teg yàlla da koy ñiital ba mu leer nañ bu ma ñiitu Sénégal soxlaa bu ma nguuru comment dire justice sénégalaise soxlaa dama war a wuy ji par force waaye ngal la nañ ko teg ci yoon dañ ma yónnee convocation mu ne wuy si pour l'instant Wally Ballago Seck mi ngi suspendre lépp lu jëm ci activité musicale am jusqu'à nouvel ordre man ci boppam man Wally maa bëgg sama justice sénégalaise wool ma wuyu leen ñu laaj ma tontu leen que man je suis blanc comme neige maa gën a weex mouchoir Sall joxe chèque mooy man na ba tuuma doomu président liquide na waaw liquide na ñàkk ko di su ma doon def lu dëng damay dem mu jox ma liquide dafa fekk ni sama compte yi duma ci dugal lenn loo xamante ni ëllëg mën na maa indil jafe-jafe maa jël chèque sama oto la maa ko importé maa am DPI def sama virement jënd sama oto ñëw fay ko des quarantaine ou cinquantaine de millions fay sama douane dawal sama oto attaque lu toog mais jaay ko ku ma neex coow lii laa bëgg mu jeex nañ ma yónnee convocation ma dem wuy ji leen ngir jëmmi yonent bi dama koy ñaan ngir ji leen ko dagaan ngir jëmmi yonent bi franchement j'en peux plus je n'en peux plus dama am jabar ami doom ñu bëri yaakaar man nag dara safatuma pare naa ba pare naa partout je suis prêt pour tout je suis prêt pare naa carrément ku denc sa waajur bu góor teg ci sa mag teg ci sa yaay yaakaar naa li sax dootul bari de wax nag dafa métti fii laa koy yemale